ay 17h ba tey aywa ñu wan ma image yi mu doy waar lool sax subhanallah image yi yéeme torop ndax jullit nit jigéen war na lii jëf ji mu def ëpp na nga jur am sa ñaari doom yóbbu leen sa kër yaay teg leen fa jël sa doomu wujju nga xam ne mu am ci yow confiance ba mu ñëwee ne sama turandoo laay jël dafa daje yaay ji ci buntu bi yaay ji ne ko mu ngi ci kaw demal jël ko nga dem jël ko ba nga demee jël ko bu ñu xamoon ni nii nga koy def duñ la bàyyeeg moom nga yendu fa lekk fa naan fa nekk ak ñoom ci jàmm naxtaan leen jël xale bi yóbbu ko def ko jëf ji ñu koy wax mu taxaw fi mu taxaw ba démb bi ñu ba ma àndeek waa sapeur ñu dem biir commissariat maa ngi jàkkaarloog moom ñu ngi ko teg ma ne ko yow waxal foo dugal doomu jàmbur nanguwul wax te boobu fee bi am na ma ne kii yow ma ne ko yow dafoo jinne jàpp la buñ la téye ba bàyyi di nga wax foo dugal doomu jàmbur bi aywa ñu dugal ma ci biir ma waxtaan ak ñoom ñu wan ma image yi ñu wax ma wax leen ma décrire li mu sol tubéy bi mu sol yére bi tout ñu génne ma photo yi ma ne moom la kon explication yi leen jox bin génne photo bi amul différence ak ak leen expliqué. yére bi mu sol ci kaw dafa am xonk volant yi weex la tissu bi gaz la tubéy bi noir la doyaluma ba ma ñëwaat naxtaanaat ak yaay ji ma ne ko waa police de ñoo may laajal ndax li ngeen ma waxoon dama koo fàtte pour bëgg am certitude exactement ñu ne ma baabu noir la sol lii la takk teel teg ak photo bi ma gis benn nit bi la. moom mu gañe ci leen ku nu tuddee doom mu am âge 1 an 2 mois nga yendu fa ñu defee la teraanga ju tol noonu ba lakkal la mboq nga yóbbu xale bi ray ko lan la ciy gañe ak fiiraange la wala dafa wérul wala lan la mooy problème. ci ay wax de déggoon naa ne dafa am ay àndandoo waaye ami bi ma gis démb dërëm jotu ko li jëkkëram wax lu wokkul dërëm wokku ko ndax yow li nga def ko ba pare guddi googu ñu lay woon nangu woo décroché ku vocal nga liir ko di connecté wu di déconnecté wu normal jóge fa dem sa kër mag fanaan fa yeewoo foofu ne ko damay dem Kébémer bàyyee ko foofu dem ba Kébémer bëgg a làqatu bakkan dafa foor bu dee fiir moo tax mu def ko yàq na ko ndax kii gën na ko demit fu mu toll nii moom moog jëkkëram xam fu muy gisatee jëkkëram maa ngi ca kaso ba kii gën na ko demin fu mu toll nii diggante moom ak boroomam la ci jëf ji mu def yaay ji doonu ci dara xale bi doonu ci dara moom ak boroomam te dina ko gis fii ci àddina gis ko yomal xiyaamati yàlla kenn du ko jiitu ci ay jaamam yàlla kenn du ko jiitu ci ay jaamam en tout cas man dama choqué wu dama waaru. d'accord léegi li may wax mooy que ni ñu naan dafa am problème bopp lu tax rayul doomam lu tax rayul doomu càmmiñam lu tax mu denc ay doomam ray doomi jàmm doomi wujjam. waaw loolu moo jaaxal ñëpp nag ndax nga jur say ñaari doom yóbbu leen sa kër yaay ba ñu juddoo ba tey âge bii mu rey bébé bi nii ay doomam tolloon nañ ci âge boobu ba dépassé ko macha allah dara jotu leen nga jël leen yóbbu leen sa kër yaay. wàcc leen fa ñu nekk ci sécurité say frère ak say sœur ak sa entourage ñëpp jur nañu jëloo ci doomu kenn waaye yow nga ñëw ba sa kër wujj ak turandoo ni mu neexee man de xam naa ci dara man mi am turandoo ci biir kër gi. man de xam naa turandoo ni mu neexee man mi am turandoo ci biir kër gi yow amoo dara looy def lu dul jël ko naxtaan seen waa kër dem tas seen yaakaar mu tas seen yaakaar xaw ma lum ci jublu waaye moo ko yàlla suñu borom la. bi ko gisee ci police bi moom mi jëf-jëf ci ban état la nekkee mi ngi doon waxat boo waxee mi ngi lay tontu. état bu normal ku dara saful fi ma ko fekk mu toog ma ne ko am mbay yee ndax sama xol dafa jeex ndax ñun ñiit lekk taluñu naan suñu xol dafa dagg ñun ñëpp ma jàkkaarloog ma ne ko am mbay mu ne ma ne ko yow foo dugal doomu jàmbur bi mu ne ma nee naa la damaa demoon géej lal tëdd foofu ba ma yeewoo fekkuma ko fu ñu jël ko ma ne ko dangay dof lu dofoo jinne pesu la yaag policiers yi di ngeen ko lijjanti mi ngi ci état bu normal tiitul raful ki kër sëram bi mu dem ci guddi gi sëram boobu nee na ma tiitul raful deful dara en tout cas daal gis na ko ñëw na ñaq tooy xepp 23h te ñun 23h boobu ñu ngi ci wër bu metti ñu dégg nit. yaay xale bi ñu def si ginnaaw dinaa leen tegal vidéo am na lu ko metti lool pour ñuy doog a ñëw naan kali récap waxaatal fekkewu leen début bi ma andi leen vite fait xale bi ngeen di gis sama ginnaaw at la am ak ñaari weer xale bu jigéen dañ ko faat
dañ ko boom kan moo ko faat wujju yaayam xale bi ku ko jur ñaareel la aawo bi moo rey xale bi te lu si gën a garaaw ki ko boom turandoowu xale bii la mais Kali s'il te plaît récap maa ngi nii di wax non wala anglais ngeen bëgg ma wax yéen da ngeen di toog ngeen déglu man daal je comprends pas xam naa ne yéen a ngi doog a ñëw mais bu ngeen déglu di ngeen comprendre s'il vous plaît après ma jël ñeneen maanaam benn xale bu góor moo takk ñaari soxna kii aawa kii ñaareel aawa bi am na ñaari doom ñaareel bi am doomu ñaareel bi moo nekk nii léegi aawa bi ak ñaareel bi fu nu dëkk bokkul léegi aawa bi dem kër ñaareel bi ne ana sama turandoo tombeek juste ak wujj bi di génn mu ne ko sa turandoo mu ngi ci kaw fekk boobu ñaareel bi dafa amee dëj ne jaayam moo gaañu muy dem waa kër gi amuñu pour intention ne ko doo yóbbu sa turandoo dama koy yóbbu pour jëndal ko bonbon ñooñu mel ni comme yaayam la rek ñu jox ko xale bi bañ ko joxe xale bi si la dem bi mu demee toute une journée gisuñu xale bi ñu woo ko téléphone muy sonné ba coupé du jël buñ ko audio WhatsApp mu déglu ko mu liir du tontu ñooñu tamit dem wax ko police pour police mën a def recherche daal di localiser numéro bi xam kii fan la nekk xale bi ba police localiser xale bu jigéen bi yóbboon xale bi yëmbal la dëkk mais mu ngi teeri Kébémer jël na oto ba teeri Kébémer police daal di koy ñëw jàpp daal di koy andi seeni commissariat daal di ko ne yow da nga jëloon benn xale sa turando di sa doomu wujju ana xale bi mu ne xale bi de dama nekkoon géej ni ma tëddee noonu rek jóg gisatuma xale bi ah ñu ne ko loolu mooy lan gisatoo xale bi li ngay wax leerul si la ñu commencé def recherche pour gis xale bi si la ñu jékki-jékki am ñu gis benn xale bu nu sànni si teen foofu ca booru Malika côté Yëmbal ba ñu gisee xale bi ñu sànni ko si teen am ñu yëg ne que xale bi ñu ngi ko doon wër ñooñu daal di contacter famille xale bi ne am na benn xale de bu ñu for si teen est-ce que du ki ngeen doon wër xamagunu ñu commencé décrire lu xale bi soloon ainsi de suite ndeke xale bi la si la ñu dem police famille bi ñëw wax lu xale bi soloon ak nu mu mel ñu wan leen vidéo yeeg wan leen xale bi ñu ne kii sunu doom la noonu la si xale bi toll xale bi génn na àdduna xale bu am at ak ñaari weer jigéen kan moo ko def jëf jooju aaw buuru këram joxul xale bi gâteau jëndalul xale bi biberon joxul xale bi yére jël xale bi sànni si teen xale bu am 1 an 2 mois gisuñu lu ko war a mën a jar si kaw suuf amul gisuñu lu ko war a mën a jar si kaw suuf bu dee yaayu xale bi moo la def mën nga jàkkaarloo moom dooranteeg moom arrêt mais xale bi laajtewul dara am nag ñu naan peut-être dafa amoon ay rab mais ku am rab jël say doom làq ku am ay rab boom xale daa di jël oto di utiliser WhatsApp rab boobu de xanaa Sénégal rek la am parce que boo amee rab balaa ngay dem si keneen yow yaa war a njëkk jam sa bopp di tàgg sa bopp ñu naan rab yee koy jam loo boppam rab yee koy bënn loo boppam mais am rab déplacé wu dem ba jël benn xale bu tuuti daa di génn ak moom dem jëf-jëf ju ñaaw ji doy na waar ban Sénégal la ñu toll nag actuellement moo jaaxal ñëpp parce que ba mbirub Nabou lay jaaree fii ñëpp sëngeemu ñëpp jommi ne jigéen lan la mën a defee yii ñaawteef pareegunu ñu giseen jigéen defaat lu mel ni góor a ko doon def parce que dañu ne góor dafa wow xol mais jigéen xam lu si 9 mois de grossesse jigéen xam lu nekk ca table ba jigéen am doom
tey yaay xale bi tey nu muy nelawee yaayu xale bi tey nan lay tëddee nan la ko nit mën a waxee muñal ba mu muñ si koo xam ne jàpp naa ne xale bi sax ferul 1 an 2 mois sa doom bi nga doon nàmpal nga jékki-jékki mu ne may bu doon keneen moo ko jël yóbbu rey nga ne ah bandi la bari nañ ci dëkk bi mais sa wujju bi nga dem ba tuddee ko xale bi kan nga nar a tuddeeti léegi doom kan nga nar a wóolooti tey kan nga nar a wujjoonteel tey parce que yàgg na nu gis nag affaire de wujju yi wujju jël dawlin sotti ko wujjom wujju jël paaka jam ko wujjom wujju jëm lamset dagg ko wujjom wujju jël paaka jam jëkkëram ndax fiiraange mais xale bu laajtewul dara 1 an 2 mois wujju boobu nag trop c'est trop xale bu jigéen bi nag moo ko def mu ngi nii yëmbal la dëkk mbay la sant moo ko def de léegi dañuy tàppatoo tuuti di ma tegal leen yaayu xale bi lu mu expliqué après mu ubbi antenne bi ngeen dugg yëg après tegaat yeneen vidéo yi comme ça mu bañ a guddi waaw dañuy déglu yaayu xale bi waaw yaayu xale bi en personne nan ko déglu bébé bi yaayam waaw xale bee ngi nii te ñëpp xam nañ ne xale moomin la moom këram mu ngi ci àjjana yi kawe ya mais moom mii tey bu jubi faat day dem kaso bu jugee kaso it leneen mën na ko fekk it circonstance yi mel nii nag lan moo koy pousser doomu aadama xëy na di ngeen ko wax seen xalaat donc ñu déglu yaayu xale bi. may wax Seydou. yaayu xale bi mooy wax nii.